salaamaaleykum gars yi avocat Sonko la gars yi ngir yàlla rek dimbal leen ma ngeen déglu sama vidéo xarit bi maa ngi ñëwaat. waaye ñun 8 mois ci ginnaaw xamoon nañ ni kiy remplacer Macky Sall turam dana am F xamoon na dëgg yàlla xaw moon kan la si doon. xanaa kon moo tax nga jàppale Famadou Ba sama xarit bi ak am xam-xam dafa xamoon lii moo tax mu dem jàppale Famadou. ne woon xaw moon kan la si. muy diggante Pape Djibril Fall ak Déthié Fall ak Bassirou Diomaye. noonu la demee kay. ngir yàlla sénégalais yi ku ci am galabu duuli paraan nga jox ma ko ma dimbalee ko sama xarit bii ngir jëmmi yàlla soxla na ko de soxla na ko ca yàlla kii da nga xamul moo tax njabootam gi mënuñu koo tere mu dem ci plateau yi naa moom saa bu waxee wax aw toj pénc wala mu wax erreur wala mu wax lu leen di teg gàcce yow xam nga ne kiy gañe turam dana am F ba pare teewul nga dem jàppale ji Amadou Ba man gisuma ci Amadou Ba fu ci F am laa gis wala dangaa bëggoon gàcce wala dangaa bëggoon toroxtaange pourtant yow élection yi dangaa waxoon da ngay gañe élection yi jàll nga ñëw ne xamoon nga ne kiy gañe turam dina am F ba pare bëggoon ñoo tànqal ak fomm élection te xamoon nga ne kiy gañe turam dina am F bëggoon ñoo tànqal ak dangay bokk ba pare xam nga ne kiy gañe turam day am F Abdou Bara Dolly kii yet yi yow yaay kan